salaamaaleykum kon ñu ñëw wéyaat ak yéen ci suñ pàcc biñ tuddee waxtaane borom Touba dañ koy sukkandikoo ci ñetti téere yi di Irwaa'un Nadim Minanul Baaxil Xadim ak an Nafahatul Miskiya lépp ñu koy def ci wolof xaaj buñ ne lépp lu nekk ci téere yooyu danañ ko junj ne téere ba mu nekk ba kero ñuy pare nga xam ne buñ paree ñetti téere yépp da ngay xam li ci nekk ci histoire sëriñ bi kon suñ xaaj bi mujj ñu ngi tolloon ci ñaar fukkeelu xaaj tey ñu war a dugg ci ñaar fukkeelu xaaj ak benn tey jii nag ba tey ñu ngi koy sukkandikoo ci téereb Irwaa'un Nadim kon xaaj bu mujj bi ñu ngi tolloon ci sëriñ bi bim ñibbisee ba ñëw kër sëriñ Mbàkke Kajoor di bàyyi taxam boobu jógeenu fa dem kër sëriñ Masamba Xari Jóob jaar noonu dem ñaxalak kër sëriñ Moxtaar Sàmba Jóob Kokki Guy yooyu yëpp ñu fàttali ne xëy na dañoo juumoon ci wax gi ñu doon wax ne ci Louga la bokk waaye mi ngi ci Kajoor kon waxoon nañ ne Kokki Guy waxoon nañ ne dafa yendu rek waaye fanaanu fa bi ñuy jant bi bëgg a so fekk ñuy waajal ñam yi ca la fa jóge moom ñam ànd doon jot ñu mos ca ñam wa nga xam ne noonu lañ doxe ñëw ba Daaru Salaam ña ngi fa agsi guddig àllarba daanaka tolloog à peu près ñaar fukki fan ak benn ci jamonoy korite Daaru Salaam nag ñu fàttali ne fa la maam Cheikh Anta nekkoon di rakkam maam Cheikh Anta nag teral na ko ci xeeti teraanga yoo xam ne jamono yooyu ñi amoon doole moom rek ko ci manoon am sëriñ bi am na fa fukki fan ba su set danañ rendi fukki nag yu am maanaa nga xam ne fukki yi moom du manqué wala bu manqué lam manqué giléem lañ koy mottalee bu dee dañoon rey juróom-ñaari nag ñettee giléem lañ koy mottalee ba sët noonu lañ koy defe fekk lépp nag ña ngi koy waajal ay daluwaay ca këram ga ca Daarul Mannaan nekk diggante Daaru Salaam ak Touba nga xam ne jamono yooyu fa la maam Cerno nekkoon nga xam ne kon ma ngi fa agsi Daarul Mannaan ca njëlbeenu Zilqaada muy digg tabaski waaw maam Cerno moomu nag nekk moom it rakkam yoo xam ne ni moom la batale woon njabootu boppam gi moom la batale woon taalibe yi moom la batale woon ay bagaasam jamono yi mu demee ci géej gi nga xam ne ñëpp ñi daa nosaka nocc yépp ci yoon wi ci moom lañ daje woon ak ñoom ñëpp ci moom lañ dajaloon mu jiite leen tegoon ca bopp ba nag sëriñ Mandumbe Mbàkke sëriñ Mandumbe moom moo daa dem ak a dikk di yee taalibe yi di nàmmaat seen pasteef di leen soññ ci liggéey bi sëriñ Mandumbe Mbàkke moom nag di xaarif billaahi nekkoon yarekat bu mag mënoon a yare mi ngi tudd Cheikh Ahmad ibnu Saïd ñu gën koo xamee ci sëñ Mandumbe Xabbaan sëñ Mandumbe nag mi ngi gane àdduna 1276 ci atum gàddaay gi tolloog 1859 ci atum tubaab mi ngi génn àdduna 1351 ci gàddaay gi tolloog 1933 ku ñépp xamoon ci mën a jaamu yàlla la ak bari woon lool lu mu jàng alxuraan am na fu sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana di waxee ci moom ca téeréem ba tudd taarixul masjidayni mu ne sëñ Mandumbe mooy doomi bàyyi tax sëriñ bi avant kenn di ko xam la àndoon ak moom jaayoon jëmmi boppam ngir yàlla futti ko di liggéeyal sëriñ bi moom dong
lu ne jànkonte na ko ci xeetu coono ak xeetu mettit. dem na fa gën a sori ci sow fu ne dem na fa, penku réew mi, sowu réew mi, fu ne dem na fa di liggéey guddi ak bëccëg, lu mu am mu néew ko mu bari mu di ko jox sëñ bi. nga xam ne bokk na ci li siiw nga xam ne ñëpp dëppoo nañ ci, mooy ki njëkk a jox sëriñ bi àddiyee junni bu daje. te loolu avant kenn di ànd ak moom la, nga xam ne lépp ci pexey boppam la ak dugg-diggi boppam, kon loolu rek doy na ndam. sëriñ bi tamit daana ko yónni lu bari gànnaar, ginnaaw jamono yooyu téere dafa jafe woon. bu demee gànnaar dem ca téere yi bindaat ko ci loxol boppam, bu téere booba jeexee mu jëlaat beneen téere bindaat ko ba mu bari mu ñëw andil ko sëriñ bi. te sëriñ bi daw ko jox njëkk, lépp moo ko daa gàddul boppam. te sëriñ bi bu ko andee nam ko bëgge noonu lay mel, te loolu du benn du ñaar. sëñ Basiiru tamit am na fu muy waxee ci Minanul Baaxil Xadim di tagg rafetinu liggéeyu sëñ Mandumbe, ba naan doomi bàyyi taxam ju màgg jooju di sëñ Mandumbe moom daana soññi murit yi jamono yu sëriñ bi demee ci géej gi, daana leen soññ ci ñu continuer liggéey bi ñu daa def ak yeesalaat seenu jaayante. te boobu moo ci jiitu woon. moo tax sëñ Basiiru ne yàlla na ko yàlla fay ngën ji fay te sant jëfam jooju. kon kookoy sëñ Mandumbe, kon boobu moo jiite woon taalibe yi. maam Thierno nag fexe ba doomi sëriñ bi ak njaboot gi fexe bañ mokkal alxuraan ci diir bu gàtt avant sëriñ bi dellusi. nga xam sëriñ bi li mu fi bàyyi woon amut lenn lu ci yàqu. nga xam ne sax maam Thierno dafa siiwoon ci kuy jël misaal ci ak njub ci moom lañ ko daa jëlee misaal, ndax jub istiqaama gu mu amoon sax ci ak njub. nga xam ne foofa la sëriñ bi jullee xiit mu sax ca meloowam nekkoon rek, yar nit ñéeg lépp. mbooloo mi dafa mel ne di dolliku rek, dafa mel ne di fulu di dolliku rek. nga xam kaamil yi nii lañ ko daa jànge bëccëg di ko tiim di ko xool, bu guddee ñu di ko tari. xasaay yi tamit noonu la demee woon. njàngalem xam-xam ma takkar naa si lool. ñi daa liggéey ñëpp tamit di liggéey. nga xam mbir mi kenn mën la ko misaal ci ak yéeme akub bari. ni nga xamee ne nag mbiri sëriñ bi ak ñi ànd ak moom yéeme woon na lool, doon yokk ba kenn mënu ko misaal, noonu la mbirum ñi nga xam ne ñoo nekkoon way iñaan ñi noonu la daa dolli koo tamit ba kenn mënu ko misaal. foo ko takk ci ak yéeme rek ñi iñaan seen mbir dolli ko woon na ko noonu, ni nga xam ne mbirum sëriñ bi doon na dolli ko noonu. nga xam ne mbir ma nam tàmbale woon rek dafa mel na dafa ñëwaat, nit ñi tàmbalee coow ndax yi fi da leen a jaaxal, ndax mbooloo mi moom ni meloon dafa ëpp. ba tax loolu tax ñu yóbbu fa ab armée. te yóbbu armée boobu nag la ko waral mooy booba jaraaf ji nga xam ne moo yilifoon wàll googu ca jamono yooyu sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ne kooku nag kuñ xam turam la, kuñ xam fam bokk la. waaye nag mu ne bëgguma tudd turam fii ngir damay bañ a nëxal ci nga xam ne ñooy ay mbokkam, doonte sax bokku ñëw moom yéene wala wax wala jëf. noonu la ko suñ moom lu jëw Dagana waxe. doonte nee na ñi fi ne sax xam nañ turam, xam nañ jëmmam, xam nañ ko lépp. kooku nag danañ ci dikk ndax xam nañ aw turam mooy Mbaaxaan Jóob. kon sëñ moom Lamine Diop Dagana ne moom Mbaaxaan moomu moo ne sëriñ bi dafa yor ay kanu, dafa yor ay maqdoom, dafa yor ay jumtukaay yoo xam jumtukaayu xare la te mi ngi waaj.
bu ngeen ma joxe ay soldaar da ngeen gis li ma ko nar a def. ñu dëppoog moom ci lim wax ci zahir rek, ñu dëppoog moom ci zahir si, waaye nag taxut ñu wóolu ko daal, taxut ñu am confiance ci lim wax, waaye nag ànd nañoo moom nii rek. kon kooku sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana di wax ne ginnaaw dafay ami mbokk du ma tudd turam, kooku mooy Mbaxaan Diop. Mbaxaan Diop mi ngi gane àdduna 1880 génn àdduna 1956. Lat Joor Diop mooy baayam. bi Lat Joor faatoo ca Deqale, waa gouvernement français bi nga xam ñoo yilifoon réew mi ñoo allié ak moom, ñu jël ko daal di koy warlu ko, daal di koy dugal ci seen école bi tuddoon école des otages ba nekkoon Ndar. fa lañ ko dugal muy jàng, ginnaaw ba ñu yóbbu ko Tunisie ngir mu mottali am njàngam. ba mu fa amee ñaari at, te ñaareelu at ma muy 1896 ci lañ ko delloosi ci réew mi, daal di koy solal mbaxanam buur ca Bawol. ginnaaw am at rek 1906 ci lañ koy yóbbu affecté ko ca région du sud yi lu mel ne Casamance. kooku mooy Mbaxaan Diop. guerre mondiale bi 1914-1918 bokkoon na ci ñi demoon ca guerre ba, yóbbaale mbooloo mu bari. gouvernement français tamit takkal na ko chevalier de la légion d'honneur, muy benn mandarga moo xam ne ni mandargam honneur la, moo xam kuñ gërëm rek moom lañ koy takkal, chevalier de la légion d'honneur. takkal nañ ko fa Paris atum 1918 ngir reconnaître coono yi nga xam ne def na ko ci première guerre mondiale. moom mi di Mbaxaan Diop nag ak maam Abdoulo kañ doon wax Fara Biram Lo, moom bokkoon nañ ci ñi nga xam ne gouvernement français bi ñoom lañ yónni woon ci sëriñ bi ngir jële ko Daarul Manaan yóbbu ko Ndar, ngir bañ koy waajal yóbbu gànnaar, bañ koy exilé waat gànnaar. moom mii la njabaloon muy Mbaxaan ak maam Abdoulo, ñu fekk ko Daaru Manaan andi ko Ndar. waaye nag moom nag Mbaxaan nag ci mujjug dundam nag tuub na, waaw jébbalu na daal ci sëriñ bi, mujj bokk ci ay taalibim. sëriñ bi daal di soppi aw turam tudde ko Abdul Ghafour. sëriñ bi diggal ko mu ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall. lii sax boo demee ci téere bi tudd Ahmadou Bamba face aux autorités coloniales te Omar Ba def ko, muy téere bu wér bu sukkandikoo danga ko ca fekk. kon noonu la mbir ma demee. kooku mooy Mbaxaan Diop. kon bi mu ne bu ngeen ma joxe ay soldaar da ngeen gis ni ma ko nar a def, ñu dëppook moom, ñu dajale buuri réew mépp, buuri Kajoor ak Bawol ak Siin. waaye nag buurub Siin nag moom moo ca gënoon a rafet pas-pas, gënoon caa rafet ay wax. doonte xam nañu am na buur yoo xam ne ni sax seen biir sëriñ bi lañu àndaloon, waaye biti bi moom mënuñu woon a ànd ak sëriñ bi, waaye seen biir moom seen xol sëriñ bi la àndaloon.
waaye nag buur siin moomu nag moom di Kumba Ndoofeen Juuf nga xam moom mi ngi faatu 1923 ku xamoon nañu politique la moom séeréer piir la woon ci cosaanu séeréer gu cosaanu gi ci la bokkoon. bokkut ak Kumba Ndoofeen mi nga xam ne moo xeexoon nag Maba Jaxu ba dàq ko bokkut ak kooku waaye nag am nañu mbokk. Kumba Ndoofeen mii moo yilifoon Siin 1898 ba nim faatoo 1923 googu mu faatu. ay jamonoom tamit occupé woon na poste conseiller ci gouvernement français nekk conseiller ci Sénégal. moom nag participé na lu bari ci rafetal dundinu nit ñi mu yilifoon. moom nag position yu maandu yu responsable la jëloon ci sëriñ bi. mi ngi faatoo dëkk buñ naan jaxaaw siin. sëñ Maam Lamine Jaw Dagana nee na bi nga xamee ne mbaaxaan ñoom ñëw nañ tàmbali di dagg sàkket yi ak jaaseem peri sàkket yi am du ñëw benn bunt ba fëgg day ñëw rek bët lu ko nar a gàllankoor rek dóor ko jaas yi amu ci benn kers sowu kër gi ba ci penku gi. waaye nag Kumba Ndoofeen moomu nag dafa jëloon ay soldaar aw nit ñoo xam ne ni ñoo doon wattu kër gi ngir bañ rek ñu daal di jël seeni ngànnaay wala seeni maqdoom wala seeni bal daal di koy indi ci kër gi ngir lañ waxoon mu nekk dëgg te fekk ñoom ñoo ko fa def. buur siin Kumba Ndoofeen loolu la taxe woon fexe moom ndax moom li mbaaxaan ñoom waxoon gëmu ko moom da ko weddi woon te booba ak palam xajoon na ci moo taxit moom mu yeewu daal di wut ay ñoo xam ne nii ñoo leen di contrôler wattu kër gi ba duñ fa dugal dara waaye far yàlla dogal loolu amut te buñ ko bëggoon tamit duñ ko man waaw ndax doonte ñoom ñoo doon wattu defuñ dara tamit teewut ñi ngi woon ak seeni bët teg fa seeni gaay di leen xool ñoom baaxaat ñëw def li ñuy def bët sàkket yi fu ne ñu dóor fa jaasi pour xool ngànnaay yooyu mu ne woon sëriñ bi da ko yoroon day waajal guerre dara amu ca. waaye li leen jaaxal mooy ña fa nekkoon amul kenn koo xam ne ni kanamam da nga ci gis ne dara da koo naqari nga xam ñi àndoon ak sëñ bi koo ci gis day mel ne kii daal dafa waaj ngir bisu feet toilette ba jekk. bi loolu amee nag ñoom ñëpp xam ne noon bi ndekete li mu wax du dëgg buur yépp daal di am gàcc ñoom ñëpp ñu am kersa lu dul moom mbaaxaan mii rek. waaye muy mel ne dara xewul rek di góor-góorloog ñu demee noonu. ñu mujj rus nag daal di wëlbatiku fekk seen yéene moom matut yàlla matuliku. waaye karaama bi nga xam ne sëriñ bi defal na ko ci fii xew-xew Daaru Marnaan bi mooy armée boobu avant ñuy agsi sëriñ bi ay jegeñaaleem dañoo ñëw ci moom biñ ñëwee nag
mbubbum kersa miñ yoroon dañ ko def mel dañ ko summi di mel ne di ko yedd nga xam ne daal lu ne wax nañ ko waaye sëriñ bi lu ñu wax mu ne leen bëgg leen giñ naa ci yàlla de ñaari bëy sax duñ fi mbëkkante waaye boobu kenn mënta dégg ndax ñoom ñëpp a tiit ndax tubaab moom jamono yooyu ku ko ñeme amut surtout ñu ne ab armée lañ yebal nag ay spay ñoom kenn li sëñ bi wax naan leen bëgg leen ndax moom xam na li yàlla di dogal mu leen dara du xew waaye boobu xol yi jaaxle na jamono yooyu nag ci la sëriñ bi génn xasida gu yéeme muy gim tëggee rahmaanu rahim di rabbi ma yashrahul azhana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa dama sama soppe ba sama sëriñ ba sëriñ Saaliw daa ko faral di jàng di ko ñaane kon sëriñ bi jamono yooyu la génn xasida ak rabbi bi ma yashrahu ca la waxee ne bu ngeen ko jàngee ci kanamu soldaar yi armée bi du ngeen dégg wala ngeen gis lu leen naqari moo tax xasida gu baax ci ay noon la mooy rabbi bi ma yashrahul adhana xat fajaa bi jaay afdali man lillahi xad lajaa hamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadri al yawma nuuran saati'an malaa muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi hizbihi kulli bihi kalaa ad'u ilahi alladi ammat mawaahibuhu li jumlati alxalqi ma yaxtaaru man bara naajeytuhu jalla acwaaman wa karramani takrima haadin wa kulli min lagan bariya rahmaanu habli jamihi alxalqi rahmata man yugni an sharri man qur'aanahu qara'a xut ummata almustafa an kulli mafsadatin wal tarxami alxalqa yaa man jaddahum bada yaa malika almulki yaa man jalla an xawadin irham jamiha alwara yaa haadin rada maxawta ma xad naxaahu alxalb min dararin bi jaahi afdali man lillahi xad lajaa sëñ maam la joo dagana nee na sama mbokk di muhammad ibnu ahmad ibnu aliyin al yanqub yi nekkoon naaru gànnaar ñu gën koo xam ci muhammad tuuba ndax taqoo gum taqoo nag sëriñ bi taqoo gu sëriñ bi taqoo nag moom tuuba ak bëri gum daa zikkar laa ilaha illallah ak bëril gum daa bëri la jàng xasida yi nee na kooku moo ko nettali ne ko sëriñ bi mu génnee xasida gi di rabbi bi ma yashrahu dana ma mokkal ko nga xam ne mokkal naa ko avant arme bi di agsi bañ agsee mu daan may woone ma jàng ko ca kaw ma jàng ko mel ni kuy nodd ma jàng ko ñetti yoon mu ne ma doy na lépp mat na léppay baax te mbir mi wallahi nam ko waxe woon noonu la demee amul menn pexe mu ñu jot seen yéene matut lañ bëggoon amuñ ko sëñ maam Lamine Diop Dagana ne nag xasida gi armée boobu ñëwoon Touba nam leen def dafa mel ne suñ borom da cee wane karaama day mel ne na picc ya defoon armée Màkka nga xam ne jamono yi nga xam at mi nga xam ci la yonte bi gën a àdduna ba Abraha di attaqué Kaaba ga ba suñ borom yebal picc ya ñu faagaagal armée boobee soldaar yooyu dafa mel ne noonu la xasiida rabbi ma yashrahu def soldaar yi mbaaxaan yooyu doonte sax nag armée Abraha boobee ñëwoon Màkka moom ñoom ñëpp ñu bon lañ yàlla jëflanteeg ñoom kem seen yéene da alxuraan di ko nettali ne fa ja'alahum ka asfin maakulin ci anam tara kayfa waaye nag li ñu wute rek mooy soldaari mbaaxaan yi moom ñoom ña ci ëpp nit yiw lañu woon xanaa dañ leen a forcé woon rek comme nañ ko waxoon ne ñu bari ci ñoom seeni xol sëriñ bi la àndaloon waaye zahir si moom dañ leen a forcé mën ñu woon a ñàkk a def liñ leen sant noonu la suñ maam la woon Dagana wax nee na yàlla nag dogal na ñu bari ci ñoom
bàyyi na leen ci bañ mujj tuub. waaw ki nga xam ne moo leen jiite woon di mbaaxaan moom mujj na jébbalu ci sëriñ bi. doonte sax am na ñuy sikk sàkka ne ci tuubam ndax dañ ne daa dem ba tële daal di tuub, doonte am na ñu koy wax. Sëriñ bi sëñ Mamadou Diop Dagana ne li am solo daal mooy tuub na, te bari aana koy def lu ñaaw rëcc ko suñ borom jéggal ko. rafet ci njort daal moo gën a wóor, ndax alxuraan moo ne fa man jaahu maw'izatum min rabbi fantahi falahu ma salaf wa amruhu ilallah. nañ ko bàyyi yàlla. waaw sëriñ bi tudd na ko Abdul Xafoor boole ko maam Cheikh Ibra Fall rek, loolu mënees na cee jàpp. kon fii nag ci la ñuy ñëwee ci tukkib gànnaar bi. kon bu ñëwaatee dañ leeralaat xasida ak rabbi bi maa yashrahu googu ñëw ci yoonu gànnaar bi. kon mi ngi noonu di suñ xaaj 21 21e partie ci waxtaane borom Touba. tey ñu sukkandikoon ko ci téereb Irwa un Nadim boo xam bu sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana. ki leen ko doon defal di seen mbokk Baye Dame Mbaye, Touba Darou Khoudoss Longhor. jërëjëf.